gaay gis ne ko noonu. léegi da ngay def nii ñu xool ko ñu xool pax moom mu génne. waaw ba tey defal baag noonu gaay yëngoon nit boori àll bi boori mboroteen benn village wa dina mboroteen après ñu woon tey ànd ak Baye Fall bi. gaa yi gis nañ ko noonu Baye Fall baa ngi noonu waaw Modou Serpent am foofu noonu gis nañ ko noonu Baye Fall bi saa su ne di dimbali jaamu yàlla yi. waaye la ñuy topp fii la jaar. dañu topp Baye Fall la moo ñu yoon bi. aset baa ngi noonu no plus. kon dem topp ba tey gars yi gis na ko ba fa baag noonu tal bi Serigne Touba bi. waaw li jur dimbali jaamu yàlla yi rek moo la lii lépp ne ko noonu ñoo ngi ni tey booy tey xombal mboroteen bil place waaw mboroteen seen dëkk ñu fee woon benn serpent waaw ñu ñëwoon ñu di ko topp nii dëkk baa ngi nañ seen waaw ba nii fi la waa jaar di jaar fu mu jaaru Thank you.